waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak ñaar muy numéro 202 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñi ngi woon ci bind yi nga xam ne moom la ñuy jànge ci histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak noonu bi yàlla ba Firawna ñu tuddoon histoire bi ci ay bind yu bari léegi nag ñu toll ci jàngat ci mu bokk ci bind yiñ mën a jàngate ci histoire boobu ba tey nga xam ne dañ ci sukkandiku ba xam ndaka la ñuy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala moo di ne ki bëgg a doon xaritu yàlla day gëm ne yàlla di ab diggam dëgg la gëm googu mu koy gëm nag ak wóolu googu mu koy wóolu mooy waral nag muy def effort muy gën a def effort ci lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko di gën a def effort ci bàyyi lépp loo xam ne yàlla bañ na ko loolu ñu ngi koy jariñoo ci histoire bi fi suñ boroom wax ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'da allahi haqq walakinna aktharahum la ya'lamun nee na yonent yàlla Muusa ba yàlla digalee yaayam ne ko na ko dugal ci kees sànni ci géej gi bàyyi mu dem nee na nag ñoo ko delloosi ci yaayam ginnaaw bi mu awee kër Firawna ak yëf ci aw yépp yàlla nee na ma delloosi ko ci yaayam ngir loolu doon sedd xolam waaye mu xam ne nag digub yàlla lu dëggu la fii nag fi la nit ñi rawante dëggi rawante mooy wóolu yàlla waaye wóolu ab digam xam ne borom bi tabaraka wa taala day moom lu mu dige daf koy def te moom day moo dige ne ku jëf lu baax daf lay fay moo dige it ne ku góorgóorlu moom moo lay gindi walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana moo dige it ne ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci ragal yàlla ak tege ci yoon wi da leen di faye ay àjjana yu kawe moo dige ne ñi nga xam ne it
dañoo daw jëm ci moom borom bi tabaraka wa taala day daw jëm ci ñoom. boo jéemee góorgóorlu jëm ci yàlla loo def rek yàlla da lay gën a xëcc ngay gën a jëm ci moom. bu ko defee ñoom wóolu gi ñuy wóolu yàlla ak payug yàlla xam ne borom bi tabaraka wa taala ku jëflanteeg moom te moom rek tax ngërëmam jaral la danga ko am, ñu góorgóorlu ca borom bi tabaraka wa taala wan leen ne leen ab digam moom it dëgg la, ku daw jëm ci moom mu daw jëm ci yow. loolu lu am solo la lu ñuy jàng ci histoire bi. loolu sax boo dee xool mbooleem yonent yi seen histoire yi, mbooleem ñu baax ñi seen histoire yi, lii rek nga ci gën a jànge. moo di ne ñoom ñépp yàlla da leen koo jaral, la leen yàlla digal ñu di ko def, doonte sax dañ leen ciy rey, doonte ay jafe-jafe yu metti moo leen cay fekk, doonte ay problème yu rëy lañ ciy amee, waaye ñoom xam nañu ñi ngi ci ndigalal yàlla rek dañ koy def, ndax wóolu gi ñu wóolu yàlla, xam ne yàlla moom ku ko wóolu kum liggéey loo fay la, te ku daw jëm ci moom mu daw jëm ci yow. looloo leen may liñ am yépp tey. garaat yi nga xam ne yonent yi am nañ ko ak ñu baax ña, la leen ko may mooy wóolu yàlla. ne kat mbir mi dana toll foo xam ne moom ku wóoluwul yàlla dëgg-dëgg da nga daw, ndax nattu yi bu tàmbalee ñëw ak yàlla fam koy jaaraleeg nam koy defee, bu dee sag wóolu yàlla des na da nga mujj ne wàqi daw moom. waaye bu fekkee ne nag gëm nga ne borom bi tabaraka wa taala moom boo fasanteeg moom kóllëre, moom de du fecc kóllëre ga mukk lu dul mata yow nga dellu gannaaw, te ku koy dimbali dana la dimbali, ne wala yansuranna allahu man yansuru. képp kuy dimbali yàlla, yàlla nee na moom moo lay dimbali, te loolu dala koo dig. ku nekk ci yoonam it di jëfe ay ndigalam bàyyi tereem, moom ci boppam moo la dig ne moo lay jàppale. loolu wóolu googu ngay wóolu yàlla moo lay gën a jàppale ci yoon wi ba nga am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. ñàkk ko wóolu nag wala wóolu googa néew doole, la muy yóbbi nit ke mooy mu jékki-jékki rek dellu gannaaw, wala bu mettee mu daw. bokk na ci liñ mën a jariñoo ci histoire bi moo di ne ndekkee sàkku xam-xam mooy yoonu àgg ci grade yu kawe yi. loolu ñu ngi ko jariñoo ci lim wax ne wala ma balaga ashuddahu aataynaahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi al muhsinin. nee na bam demee ba nekk ci digg dooleem nag yàlla jox ko ab atte, te mooy mu doon ab yonent, wa ilman mu jox ko it xam-xam. waaye ndaka la ko joxe xam-xam, beneen histoire la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko nettali ci alquran ci diggante yonent yàlla Muusa ak Xadir. yàlla dafa digal yonent yàlla Muusa mu war a génn dem sàkku ji xam-xam, ne ko am na jaam boo xam ne dañ koo xamal xam-xam, demal nga dem sàkku ji ci moom xam-xam. mu doon ab histoire bu gudd boo xam ne danañ ci agsi, danañ ko détaillé. mu ànd ak Xadir moomee, Xadir doonub sëriñam di ko jàngal ay mbir ci jàngalin wu doy waar sax, oo xam ne détaillé dana ñëw duñ ko jiitu. bam jële ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu rëy la. ndiki noonu histoire bi ñuy jàng ak yeneen yi ci topp yëpp fu ci ne da ngay yëg ne xam-xam moom bokkoon na ci li ko yàlla di roofal, di ko jox ci ay mbir yu bari yoo xam ne gis nga nam ko doon jàngale ca wàllu yadwa, ak nam ko doon jàngale ndaka la war a daawa, ndaka la war a wootee, ak yeneen yu bare bari. loolu dang ci déggee ne yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala bul delloo gannaaw mukk jàngum xam-xam. ndax xam-xam mooy li nga xam ne moo lay wan yoon wi, mooy taxit nga ràññee diggante dëgg ak neen. xam-xam moom heure bu delloo gannaaw rek nit ki duutu mën a ràññee dëgg ak safaanu dëgg. loolu li la koy may nga xam ko mooy xam-xam. moo lay waxet fi nga war a jëm, moo lay waxet yoon wi war a gën a gaaw ci àggale la fa. looloo tax ab jullit dafa war a góorgóorlu ci sàkku xam-xam ci waxtu wu man di nekk. sàkku xam-xam nag amul waxtu, amul it place,
diisul wax nañ ca université yi la ñuy dem rek pour war a mën a sàkku xam-xam wala ca jàkka ja waaye nit ki ba ca ka ca nekk ci aw waañam sax war naa mën a di sàkkuwaale xam-xam rawatina ci jumtukaay yu bees yii WhatsApp yeeg audio yeeg MP3 yeeg yooyu yëpp nit ki fu mu nekk mën nay taalaale ab kaset di dégluwaale di sàkku xam-xam ma nga ca palaasam mën nay dégluwaale xam-xam ma ngay dawal oto foofa sax nag moom foofa moom palaasu sàkkukaayu xam-xam bu baax la ndax kii dawal oto mi ngi ci liggéey boo xam ne toog la te mi ngi dawal foofu au lieu que kon mu teg yeneen yoo xam ne moom lay déglu na far teg xam-xam wala boog alquran di dégluwaale moo tax safoor yii nga xam ne dañuy daw diggante dëkk ak dëkk te dëkk ci loolu man dama ne ñoom de mënoon nañoo soppi seen waxtu lépp mu doon waxtu xam-xam nga xam ne ay sàkkukatu xam-xam dëgg la ñu doon ndax koo xam ne masalan boo déparé fa ngay déparé ci fajar gi ngay départ war a àgg fa ngay àgg ci tisbaar gi te foo jaar daw moom te mënoo ñemee woo nelaw it ndax da ngay déglu ndax da ngay dawal léegi au lieu que nga toog noonu rek di dawal rek ne ceel doo def dara taalal sab rajo taalal xam-xam taalal di déglu xam-xam yoral kele boo xam ne da nga ciy def tafsir yi masalan wala boog ay bind yoo xam ne da nga koy dégluwaale ba ngay àgg fa nga jëm léegi-léegi nga teg sa alquranul karim di dégluwaale alquranul karim ndik noonu masalan ñiy garde jamono bi nga toogee di garde ñeme woo nelaw ndax boo doon nelaw day yàq li ngay liggéey te toog noonu rek di xoole kon yoraaleel sa MP3 wala sa portable wala loo xam ne da nga ciy def xam-xam bu bari kaset yu bari toogaale di ko déglu kon liggéey bu nit nekk te fekk laajul sa xel concentré wu ci booba mën nga koo boole dégluwaale xam-xam bu ko defee temps boobee nga fay def lépp doonaat sàkku xam-xam nag li ci yàlla digee ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digee ko ci ku ko xam moom doo ko delloo gannaaw mukk doo ko delloo gannaaw mooy yoonu àjjana wi gën a gaaw ci yoonu àjjana yi loolu tax kon ku bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala sàkku xam-xam moom day bokk ci sa mbir waaye nag jëfee xam-xamit bokk na ci liñ mën a jànge ci histoire yi ba léegi ñu xam ne yow mi nekk ci yoon wi ne da ngaa bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala nit koo maasum de maasum mooy koo xam ne dañ koo musal ci bàkkaar léeg-léeg ay erreur dana la dal léeg-léeg sa bakkan mën na laa not léeg-léeg seytaane not la ba nga tàbbi ci ay bàkkaar ba mel ne sax da ngaa wàcc yoon wa seytaane sax tem mu bëgg laa gàññe ne la yow moom comme que yaa def lii torax nga yow dutoo mën a am ngërëmal yàlla bàkkaar bu rëy bii nga tàbbi wala lu rëy lii nga def yow moom sa mbir jeex na daanu nga ci waa sawara nga bokk loolu pexem seytaane la xoolal bu dee ne ko toll ne yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ci histoire bi bañ koy tudd bokk na ci lañ ca tuddoon mooy ba mu fekkee ñaar ñooñi xeex mu daal di jàppale ka bokk ci famille daal di kurfañ ka ca des rek kooka daal di faatu kon lan moo gën a rëy loolu mooy bàkkaaru rey nit moom la ko yàlla nattoo xam ngeen ne loolu ci bàkkaar yu mag yee mag a mag la bokk mooy rey nit yàlla nattoo ko ab yonent loolu rëy na waaye lum ca daal di teg daal di jéggulu borom bi tabaraka wa taala qaala hada min amali shaytan daa ne qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li yàlla man de tooñ naa sama bopp jéggal ma suñ borom ne ko jéggal naa la fa xafara la kon bàkkaar moom lu mu rëy nit ki bu ci tàbbee rek day daal di gaaw tuubaat dellu ci borom bi tabaraka wa taala borom bi daal ko koy jéggal yoon wi nag boo ci nekkee di góorgóorlu ba xëy yàlla na toola bàkkaar nga tàbbi ca bul nekkoon sama mbir jeex na wala man yàlla mere na ma alkunaa jeex na kon kay naa continuer ci bàkkaar yi wala naa bàyyi déedéet bàkkaar boo gis boo ca tàbbee yàlla ubbil na la buntu boo cay génne buntu ba mooy lan mooy tuub boo tuubee rek yàlla dal lay jéggal ak bàkkaar nag lu mu rëy kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala looy jariñoo foofu
moo di ne kon pakk yooyu di la faral di daanee rëcc yooyu di faral di am sàggante yooyu di faral di am ginnaaw bi nit ki sóoboo yoon wi di daw di góorgóorlu ba jékki-jékki rek tàbbi ci ay garaawaali wala tàbbi ci ay bàkkaar wala daal jékki-jékki toll ci waxtu woo xam ne dafa yit ci boppam ak sàggan bu mu jàpp ne moom jeex na duutu mën a tegewaat ci yoon wi moom ñu ngi la ko ubbil foo wàcce rek mën ngaa yéegaat tuubal rek dellu ci sa borom. waaye bokk na ci li ñuy jariñoo foofu it moo di ne ndeke kon yoon wi dëgg boo ci bëggee jaar mooy del bari looy tuub ndax bàkkaar yi kat ñooy pakk yi lay wàcce yoon wi ñooy li lay téqatal ba ngay daanu bu dee nag yaa ngi tuub bàkkaar yooyu di dellu ci borom bi nga xam ne yow da nga koo saxoo loolu mooy tax ngay mën a des ci kaw yoon wi moom leen doo nga la ko mën a wàccee boo ko xasee ba di ci aw mooy def ay bàkkaar yàlla moom nit du daw jëm ci moom lu dul ne mi ngi daw jëm ci yow nit du ko woo ci ne ko dama bëgg sa ngërëm di góorgóorlu ca loola lu dul ne borom bi tàmbali la di la jox ci mbir mooma ngay gën di yéeg lenn rek la mën a xàññi loola mooy ngay jékki-jékki di def ay bàkkaar yoo xam ne dala koy meree léegi nag kon bàkkaar yooyu mu lay meree nga xam ne moom moo lay wàccee yoon wa da nga koy tuub dellu ca gannaaw te bu ca nangoo nuur ci benn bàkkaar boo xas xam ne bàkkaar la bul wutal sa bopp ay ngànt naan waaye wala munuma baña yooyu yëpp seytaane koy tegal nit ki yow daal gëm nga ne lii bàkkaar la xam nga ne lii bàkkaar la tuub ko sa digganteeg sa borom xamal ne sa borom bi tabaaraka wa taala da nga koo woo ci xaritoo nga bëgg mu gërëm la kon nag lu mu gërëmul moom bu ko gërëm te bu ca gërëmat des mukk doonte sax nit ñëpp dañ la ci bañ wala nit ñëpp dañ la ci sikk waaye gëm nga ne moom borom bi tabaaraka wa taala lii gërëmu ko génn ci ba set ca wecc nga daal koy tuub bu ko defee borom bi tabaaraka wa taala daal lay jéggal kon fii la ñuy yemandi ko tey subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي